parce que ñii fi nekk tey ñun ñoo àndoon ak ñoom depuis élection locale élection législative di xeex ba egsi fii mais ku ne gis nga Pastef ni nu def ak PUR te ànd boobu sénégalais yépp ko bëggoon. c'est ça mais rupture boobu noonu dañoo def si ak gis une rupture totale ba xam si Pastef la wala ci. non wor la ban PUR. ñun leen waroon def nan ko. le président du parti Serigne Moustapha amul fu mu taxawu Ousmane Sonko ca ba muy metti nag laa wax ba nga xamee ni kenn ñimewu la tànt woo Ousmane Sonko Serigne Moustapha dafa tànt woo Ousmane Sonko yaa ngi dégg waxtaan ak moom dalal ko jël njaboot gi ni leen soutenir leen ko ñu koy soutenir assemblée nationale ñun ñoo fa nekk ak ci biir groupe parlementaire Yewwi Askan Wi les 11 députés du PUR du début à la fin kenn musu cee rocceeku kenn musu cee def leneen lu waroog li groupe parlementaire bi bëgg mais tey Serigne Moustapha en tant que président du parti li ko Ousmane Sonko fayee mooy wor daf ko wor parce que wor rek la amul leneen parce que mënoon ni lii la ma def Serigne Moustapha moom li mu mujjee wax ci ñun lim ñu mujjee wax mooy Sonko wax dëgg yàlla ñu ngi koy teg fitna waaye ku jàmbaare la waaye lu nu man ñun dinañ ko taxaw ci wàllu ñaan ak ci wàllu lépp ku xam PUR xam parti boo xam ni PUR gis ko ci parti boo xam ni parti bu dynamique la bu structuré parti bu am mbooloo ñu taxawu leen ci biir ak ci biti ba bi ñuy dissoudre assemblée nationale ñun ak député Pastef yi ñoo bokkoon benn groupe parlementaire nga xëy di romb va-et-vient gauche et droite sëñ Moustapha ñuy wax nga ni sa bopp ngay demal waa mais yow demal nga sa bopp tànn nga aussi ña la neex nga ànd ak ñoom waa mais doo bàyyi ñun ñu ànd ak ñu neex ñun dama ni mënoo ni man ànduma ak yéen waaye yéen dama leen di xoolal ki ngeen war a àndal loolu yoonu Ousmane Sonko nekku ci ñun ñooy xool ñun fi ñu bëgg a jaar ñu jaar fa maanaam tey jii benn adversaire la ñu am adversaire bi nu am ñun tey jii jàpp nañ ni koo jàpp ni yow kii sa adversaire la am nga droit yéen ngeen booloo parce que yéen a bokk vision fu ngeen jëm élection législative la ñu jëm ñoom nee nañ àndunoo kenn Pastef la ñuy demee ña àndoon ak ñoom ci Diomaye président sax tout récemment ñu bari dàq nañ leen nee nañ leen carrément ku bëgg da ngay ñëw ku bëggul ba maanaam li ma gën a metti ci dynamique bi Pastef di demee mooy jàpp nañ ni ku leen munta topp rek yow doo dara quoi. ku leen topp rek jàpp nañ ni baaxoo. non dañu jàpp ni maanaam ñoom dañu toll noo xam ni tey nit ku nekk lan mën a la da ngaa war a mën a direeku seen ginnaaw. ñun duñu direeku ci ginnaaw kenn. ñun waa PUR ak Sàmm Sa Kàddu duñu direeku ci ginnaaw kenn. moo tax ñi am fulla claqué nañ la porte ni leen ñun ku ñu wegul duñ la weg parce que ay nit aussi yow koo jurul jëndoo ko. xam nga man sama kër gii moom Ousmane Sonko ñëwee la ñëw di fi am leen lu mu fi dogal ni nga xamee loolu nag noonu nga war a xamee ni kon du n'importe qui moo war a ñëw rek koo ni kaay votel ma mu votel la gis nga affaire bi élection yi ñu jëm du élection présidentielle du élection wu Ousmane Sonko du élection wu Diomaye du élection wu Bougane du élection wu kenn xam nga élection wu lan la. goxaat maanaam département bu nekk da ngay tànn ku la représenter assemblée nationale parce que tey jii Ousmane Sonko du mas a taxaw assemblée ci pupitre bi fa Massata Samb daan taxaw di kaasal Tivaouane Ousmane Sonko du fa taxaw di kaasal Tivaouane de Bassirou Diomaye Faye du fa taxaw di kaasal Tivaouane de mais ki waa Tivaouane wóolu war koo tànn mu wóor leen ni kii suñ ko tànnee su demee assemblée nationale dinañu fa taxawal kooku la waa Tivaouane war a tànn. moo tax Tivaouane waruñoo nangu kenn di leen tànnal candidat ku leen teewal assemblée nationale ñoom ñooy xool ki leen doy soit Massata leen doy wala keneen ñu jël ko yóbbu ko mais bu leen kenn dribblé ñëw def ay convoi ñu naan Sonko star nangam gis nga loolu bis buñ ko defee xam nga nelu talaata moom la ñuy watu non man li may parce que xam naa li ma wax xam nga lu tax dama la koy justifier li tax ñuy wax watu nelu talaata. mooy maanaam ñun Tivaouane suñ demee ba benn nit jóge fi dëkkul Tivaouane dëkkaanu fi ñëw taxaw romb def cortège am ni leen woteel leen diw ngeen woteel ko xam nga lan mooy conséquence bi mooy kam wax ñu woteel ko est-ce que xam nga ni fii militants yi fi ne yëpp dañoo ragal Ousmane Sonko dañu am complexe am tey jii kun ci woteel ci waa Pastef fii boo demee assemblée nationale jàkkaarloog ministre Pastef
bis boo juumee ba naan ko waaw Tivaouane dara baaxu fa dugg na fii génn na fii ministre bi def fa dara nangam ak i nangam man nga koo def benn yoon de maanaam tëggu ndënd ak sémmiñ lay doon neex benn naqari benn yoon nga koy def ñu woo la ci suuf parce que foofu pensée unique moo fa am mooy li Sonko xalaat loolu mooy am sawaay yow kat ni nga waxee ministre bi baaxul ah waaw pros bañ nee na vraiment yow il faut que ñu xoolaat say mbir nga ni yii man kay dootuma ko defati waaw bu ministre bi ñëwatee bu kenn waxee sax yow yaay dem tontul ministre bi. ndax loolu noonu jàpp nga ni dina doxal réew mi ak bu fekkee dañuy suivre kenn kese mais aussi tamit li ñu mën a wax mooy comme ni ñu si duggee transition bi ñu jëm le 17 d'abord date bi ak ni ñu ko doxalee parce que si je me trompe bien premier ministre waroon ñëw def déclaration de politique générale le matin ñu dissoudre ensemble ndax loolu tamit am lu mu yàq la démocratie. waaw xam nga maanaam gis nga baatu njiitu réew maanaam or la. or kenn du ko rax ak përëm maanaam président de la république du caaxaan imagine sénégalais yëpp 17 millions de sénégalais wala sax lu ko ëpp ñu tànn la ci yow leer ni la lii suñu borom moo ci participer yow nga ñëw jàpp date yaa ngi dégg gis nga ñun ñi tey jii ñun ñi nekkoon ci assemblée nationale nekk ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi amul benn jour wala benn yoon bu nee ñu Bassirou Diomaye Faye mu ngi leen di nuyu amul benn yoon benn jour bu nee ñu Ousmane Sonko le premier ministre mu ngi leen nuyu yéen député Yewwi Askan Wi te pourtant bi dëkk bi mettee lool ñun ñi ñoo newoon ci assemblée ba di rayante waa GIGN di ñu jàpp man ku xool sama photo Facebook di nga gis ñeenti agent GIGN ñoo téye sama loxo yi wañaar ko di génne ma ci biti te loolu ñun Sénégal lañ doon xeexal waa ñi la xeexal loola. yow moment boobu yaa ngi ca biir prison ba ñu nar a reporter élection yi ñooñu xeex ba dindiwaat report bi waaye ñooñu soo ñëwee war nga leen delloo njukkal mais Macky Sall loo ko mën a waxal daan na woo ay député am ni leen nangam jaaraama wala def leen nii wala def leen naa mais ñun Bassirou Diomaye Faye musuta woo benn député musu ñoo recevoir palem du Ousmane Sonko du kaneen ñun ñu jàpp suñu ñaambur am suñu dignité def suñu liggéey xam ni ñoom xaaruñu ci ñoom que ni ñoom ñooñu war a motiver wala dara mais man de li may motiver man mooy waa Tivaouane man na waa Tivaouane di bëgg rek mooy naa taxaw assemblée waxal leen lu nu mënta waxal seen bopp man ma taxaw fa te loolu amul ministre buy taxaw ci kaw suuf ba bu ma gisee jafe-jafe Tivaouane wala benn doomu Tivaouane yóbbante ma ci ministre du ma ko wax. mais gis nga ñii tey jii ñii nee nañ tey ñoo bëgg am majorité waa Pastef yii kun ci fal soo demee la Massata def doo ko fa def doo ko def parce que amul tax Massata kenn abalu ko ay bët Massata kenn du ni ko noonu ni nga waxee ministre bi ni nga waxee lii mais ñoom ñii te li may wax nii xalaat leen ba xam li ma wax logique la wala du logique gis ngeen législature bi fi jaaroon parfois da nga daan gis ay député yoo xam ni ci bennoo lan bokkoon mais est-ce que dinañ taxaw naan. Sunu dëkk ba dara baaxu fa wala naam comme man ni may taxawee assemblée ñëpp xam ma ci gis nga moo tax il faut que ñu bàyyiwaat xel yi léegi nag le 17 bii ñu jëm ñoom li naan xam nga xeex parfois nga gis ñuy xeex ñu ni diw kii daa bett morom mi mais foo fekk nag ku tàppet mooy bette. da nga jàpp le 17 dañ leen a bett. waaw parce que mënoo laaj avis conseil constitutionnel ñu jox la avis nga jël ko denc ko sa poche. beneen bi ci des mooy ñun ñu ngi assemblée nationale ñun kenn waxuñu ñu dañuy dissoudre assemblée nationale wala pas ñun ñi nga xam ni député lañ yoo xam ni ñoo àndoon ak ñoom di xeex. loolu information de taille la yéen député yi nga xam ne yéen a nekk di teewal askan wi foofu noonu information bi kon ni ko Sénégalais yëpp yi yëgee nan ngeen ko yëgee. mooy yow waaye xam nga man député pur laa bokkoon mais waa Pastef yi sax yëguñu ko ñoom député Pastef yi informé wuñ leen ci dara. xam nga loolu nag loolu rafetul mais Cheikh Thioro Mbacké muy nit ku dëggu di sama collègue toog na RTS Télé Sénégal ni leen Diomaye député yi ñu ngi naqarlu le fait que ñu jekki-jekki rek ku ne di dégg naan assemblée nationale di leen ko dissoudre par kañ nangam lu mu bon nga woowoon ñu waxtaan ceeg ñun wala nangam loolu député Pastef moo ko wax waaw sagam ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk Pastef ñoo ci xamul dara ñun ñi kay du mat a wax. loolu lañ ci am beneen bi ci des it ñu def programme
am ay projet de loi yu dugal mujje DPG bi le 13 mais ñu bari xamoon na ni le 13 moom balay le 13 assemblée nationale ñu dissoudre ko loolu sax jarul ni ci attardé parce que dissoudre nañ assemblée mais tey jii le fait que tey yow yaa ngi dem élection nee nga yow sa parti bopp ngay àndal waaye tey jii man parfois maa ngi dégg fan yi xam nga fi mu ne nag Masada dafa tiital waa Tivaouane waaw maanaam wax ji bari na ñu ciy ñëw. non maanaam du damay tagg sama bopp wala dara man man nit ku xeebu laa yaa ngi dégg mais yàlla def na bi ma Tivaouane wóoloo ba yebal ma assemblée nationale ba ma demee nekkalu ma fa sama bopp loolu kuy sama noon sax seedeel nga ma ko ni ma guléet Tivaouane am député sànq am na ku ma woo mu ni ma boo demoon ba assemblée nationale nga jël benn lettre ni teg ko fa ni joxal leen ma ko député Tivaouane ba mu ni ma Masata leen koy indi lettre ba. la daloon sëñ Babacar mu génn laa def assemblée nationale. te noonu la ma ko waxee mu ni ma sëñ Babacar bu njëkk soo masaan ni xalifa macha allah ñëpp seen xel ci sëriñ Babacar lay dem te nii la ma ko waxee de sëñ Babacar la ma njëkk a indil ni ma gis nga tey jii bu ñu jëloon benn lettre rek bind ci député Tivaouane mu ni ma soo toogee sa kër lettre ba dina la fekk parce que Tivaouane sentir nañ ni yow yaay seen député loolu nag foog naa ni jarul fay nit xaalis jarul di propagande nit ñi jaru ko parce que man dañ ma yóbboon pour ma défendre intérêt Tivaouane def naa la ma ca man léegi nag waa Tivaouane ñoom ñooy xool rek parce que man fee mënu ma faa yóbbu sama bopp mais man xam naa man ni ma mel ci Tivaouane te xam naa ni su ma nee leen bu ngeen ma yóbbuwaatee dinaa taxawal Tivaouane kenn du ko weddi